monté dé xabar bu neex la indalé won ben manda ñaar yu pari lay ñugé manda dama ñëw ci la ndax dama am ben manda poste bu mu wara touché dama ñëw ci cartan ci hein demal mairie wuti sa kay frigo ci dëgg dëgg addu ci dal wul bëtt Dang na bukan gara-gara. Dona